Adamo bu mu yow lay waxal dégg naa sama xaritu Saara nga sama xaritu doom nga. saaga yi ngay saaga si kii bi teguloo ko fet man mii Ndéla Madior Diouf du ma bëgg wax ñëpp may dégg. te kenn mësuma dégg ma saaga. bu ñu yàpp. yaru yow respecté wuloo sa yaay. respecté wuloo sa papa. respecté wuloo kenn ñi bés bu nekk ñu dégg que sa papa sa yaay li gën a dégg na la bàyyi saaga yi. ay kan ba ñuy am merde di saaga ay kan. yow mun ngaa régler problème. sensibiliser. sans pour autant saaga yoo xam ne sama doom muy Zez man da koy dégg di ne saaga bi lan la ba di ko imiter. absolument. kon mais dam la jëppi. merew ma la dam laa jëppi parce que saaga yi ngay bëgg a ndamoo di ko véhiculer xale yi di ko déggi da nga koy arrêté si nii wala sa nee. xale yi il faut ñu yar leen ndax suñuy doom nga lañu. dañ leen di wax dëgg nit ki mun nga wax dara. te doo nekk di saaga yu salte yoo xam ne. oh la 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 doo daal. jottaleen ma loolu. na def lu ko neex mais na génne saaga yu salte yi. dafa salte. dafa salte te ni kaa ngi tuuti soo gisee nga foog ne ngandu maamu nit la maa nga mu ngi tuuti mel ni fel. bu nga sonal nit yi ak i saaga rek.